أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk julli ni maa ngi leen di nuyu maa ngi leen siyaare rawatina ñi may topp ci seen bi di Asrar 313 TV maa ngi sàkku ci yéen ngeen di abonné ci seen bi tey partage vidéo yi tey bés bouton sem bi bu ko defee vidéo bi di gën a mën a tasaaroo ba ñu bare mën cee jot. am na ci benn mbokk mu def ci commentaire yi ñaanal ñu ngi koy ñaanal moom tamit ba pare laaj ñu wax ñu def ci kam min fi'atin xalilatin xalabat fi'atan kasiratan bi isnillahi wala ma sabirin naa ci def ci wàllum listixaar incha allah dinaa ci ñëw su ko defee jëmmi aay bi niñ ciy defee listixaar kam min fi'atin xalilatin xalabat fi'atan kasiratan bi isnillahi wala ma sabirin da ngay toog ci sa digg lal jublu ci ñeent koñ yëpp fenn fu na nga jàng aay bi soo paree nga toogaat ci sa digg lal jàng ihdina siratal mustaqim juróomi yoon 5 fois nga jël tifli ko sa loxo teg ko ci say nopp incha allah di nga gis lu leer nañ ca loolu mbir moom ngay laaj. ba tey mbokk yi képp koo xamante ni bëgg ngaa def lu listixaar nga xamante ni li ñu wax yow mënaloo ko sa bopp waaye bëgg nga ko def xam ci sa bopp xam sa tabia xam say mbir xam ci sa bopp lu wér a wér loo xamante ni dootoo ko nattable nga xam ne yow sa dund gi moom nekkul dund goo xam ne da ngay tàntandoo waaye da nga xam dëgg-dëgg yow la kan. su ko defee ba tey lii ngeen di jàkkaar lool lu am solo la ci ñi nga xamante ne dañoo amee saytaane wala mënuñoo nelaw guddi bu ñu tëddee du nelaw lii daf lay nelawloo wala nitu guddi di lay yàqal wala ngi tëdd guddi gént yoo xam ne doo xam lan la wala guddi gi boo tëddee sa yaram yi di diis lii moo ko tax a jóg lu amam solo la incha allah képp ku ci tëw bu wootee ci numéro yi dinañ fexe ba mu jot ci incha allah. maa ngi ñëwaat ci geneen listixaar gu am solo jàngal leen ko ngeen xam naka ngeen koy defee.